arbisum lena digante dudu sane boy mur boy mur wolen won ginaaw dudu sane mo ngeen jakarlo la fa de jof yor ñangale wando dudu sane boy mur ñangale wato waaw dudu sane boy mur Prasma de Bara Jongo Amagul Boy Mbour mo ngi ciokas Waaw Dourisane Boy Mbour Boy Mbour ciokas na dudu bayew na Boy Mbour dama xex si Dudu sane Boy Mbour Dudu sane Boy Mbour ñoy ciokas waye do dalagul boy mbour ciokasat na arbit neena borelen boy mbour ciokas na dudu feyu na arbit neena borelen Boy Mbour ngay def déplacement latéral